après mu view waa di dafa mel ni benn client bu ordinaire bu ñëw pour jënd waaye ci guddi gi à heure bi mu ñëwee lii du hasard dañu xool du muy sànni regardam ci boutique bi dafa mel ni ay intention wu sàcc la ñëwee mais dafa am lu mu xamu mooy ne du moom kese moo nekk ci biir boutique bi balaa muy comprendre lool ce sera trop tard. salaamaaleykum dal leen jàmm ci 221 Dakar ñoo ngi le 23 mai 2026 à peu près ay 3 heures du matin ci benn boutique bu jaay et réparer ay téléphone portable comme niñ ko gisee en image nii boutique bi fees na delaat ci appareil de marque loolu moo ko def une cible plus idéale pour sàcc. vidéo bu ñuy analyser tey moo ngi durer à peu près 1 minute mais chaque seconde compte pour comprendre la réaction éclairée des gérants. na di dem seetaani vidéo bi ngeen def ci jàngat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme niñ ko gisandoo Wally teg nañ ko loxo pour l'instant nañ delluwaat tuuti ci image ci xool affaire noom dawet mu duggee ci biir dafa mel ni dafa njort ne am na ñu fa nekk loolu moo waral mu xaw a hésité tuuti ginnaaw bu mu jëkkee dugg dafa wëññeekuwaat demaat ci ginnaaw mais après quelques secondes ci la décidewaat dem mais loolu noonu yëpp borom place bi yëg na ko instant bi mu duggaatee gars yi daal di koy jàpp ñu nga commencé doucement génne ko ci champ de caméra bi mais fii mu ne fi génne plusieurs hypothèses bi ci njëkk mooy waa ji dafa pénétrer ci biir place bi ngir sàcc par opportunité xëy na dafa gis ne buntu bi tëjul bu baax wala mu forcé ko mais loolu noonu yëpp gars yi tug leen seetaan ko beneen bi ci topp mooy ñoom ñaar lañ am na kenn nekk ci biti koo xamante ne moo ko doon xaar amaana kooku noonu daana mais loolu def say hypothèse la parce que amuñu caméra extérieure bu ñu mën a woon ne fa xew mais pour gën a mën a sécuriser seen place seen mesure ngeen di mën a mettre en place bi ci njëkk mooy di leen renforcer seeni buntu te su fekkee da nga am place bu mel nii te baax nga am vitrine buy séparer partie client bi à partie ñi di jënd comme ça nit su duggee pour bu mun a am accès foofu noonu sax day nekkaat beneen coono beneen bi si topp mooy installer benn système d'alarme boo xamante ne day détecter bépp mouvement si biir place boobaa mën na leen envoyer notification seen téléphone peu importe foo leen nekk ñu ne mën a détecter vidéo bi nag leer va son terme j'espère apprécier ngeen ko baax ñu mel ni ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce nuyu waa beneen tube 221 Dakar